soxla wu la. mais Franc Pokola sax bëggu la. kan ci moom Jackson. kan bëgg ko. Pokola sax bëggu la. Pokola dama ne yow Pokola bëggu la. non dañuy wax non dama wax. Pokola dafa dof. yow boo ma dafay tëdd ba génn. seen nijaay dina la may sant. waaw loolu sant yàlla la. seen mag la seen waaye champion la. mbokk la ci yéen dina may rek. non xoolal Bombardier champion la. ndaanaan la wuy ma Bombardier champion la ndaanaan la. tey jii bëri na fekk ku ne. 2 fois roi des arènes. tey su jëlee xale bi may ko sens. kooku ñu dañ ciy sant yàlla. tey jii ñi daan Bombardier ñëpp ay champion lan. Franc mi daan na Bombardier. Eumeu Sène daan na Bombardier Reug Reug daan na Bombardier. tey jii ñooñu ñëpp tey ay champion la. kon nag su xale bi ñëwee bëri boo Bombardier daan ko vraiment gàcce ngalaama. mais nag Alaaji Liru Bombardier bi ngeen daan nag. quand même c'est la même chose. c'est la même chose amul différence. Franc kañ la daan Bombardier. waaw yàggul de. voilà mi ngi noonu. Franc bi bëri ak Bombardier léegi yàggul de. le 24 voilà décembre. kii itam xale bi tamit daal di ñëw daan ak Bombardier. ñëw daan te da ngay xool xale bi na mu daan ak Bombardier. waaw très bien mais yow nga ne Franc ñu bëri ñenn nañ Lac 2 baaxul ci Franc parce que. looloo tax ñuy teggi di wiiri wiiri. waaw dañuy ko bàyyi lu bokkul. Lac 2 baaxul ci Franc Lac 2 xam ngeen ne Franc fi mu nekk nii. bu bëree Lac 2 xajul sa si kawam. waa léegi xajul si kawam da ko jël. mais Franc jamono ji xoolu ko. parce que mënu kaa bañ. moom nee na xamuñu. waaye mënu koo bañ nag. mënu koo bañ nag mënu koo bañ. non waxuñu la fa xamuñu ko. loolu waxin la rek. mais Edouard ñun xamuñu ko. loolu waxin la loolu waxin la tey dafa ñor. non ñorul de. tey jii Eumeu Sène ba avant muy bëre kii lan la waxoon. booy bi ak Franc waaw su ma daanee ma mu bàyyi bëri waaw la moo demee noonu tey jii yéen a ngi nii ba ngeen di bëri Eumeu Sène wax ngeen ko lu ne doo champion du monde doo daan loolu lépp pour jeexal làmb la Franc sax fi mu ne tollatul fu muy laaj. léegi mais yow boo nee Franc xejul ci kaw Lac waaw ci doole la waaw ci xeex la ci mystique la non ci li la ngeen bëgg a foog ne Franc comme day daw Lac waaw non du question daw amul dara lu mu koy moytu. man xam naa ne moytu waaw bëre waragul a bëre ak moom. lan moo tax waragul a bëre moom Franc tontu na leen lamb boole Franc tontu na leen ça n'est-ce pas. wax am na fu ñu ko interroger mu ne moom dafa ne woon xamuma. waaw comme xamuñu ko. waaw non non waa léegi wuy ma léegi waaw léegi xam na ko. non kan moom xam nga ko. waaw léegi xam nañ ko baax léegi ngeen koy xam nañ ko non ñemewuñ ko non ñemewuñ ko. la de guerre ñoom xam nañ koy la de guerre. waaw. yow ndax wiiri wiiri yëpp loolu. waaw la de guerre. waaw na ñoom bëri moom. na ñëw am may ko sens bëri moom. kan am may ko sens. Ama moom Jackson Ama Jackson lan doon ku doon. la de guerre kan moo yàgg kan ma wax loolu kii du wax loolu moom. nga du wax lan. doo wax ne man mosuma wax ne la de guerre du bëri non kii soo amoon avance léegi jox ma ko léegi ma lekk ko léegi. kii su sañoon la de guerre Ama Baldé taxaw ki ñaar yoon la ci wax. waaw Jules Baldé moo doon taxaw ne combat boobu. moom bëggul ma am. waaye moom Abdou Bakhoum fu mu mës a taxaw. la de guerre kii la waaye la de guerre Franc moo dàq Ama Baldé Jackson. léegi mais parce que dimle bu ne. Siteu gan. Siteu ak Franc. waaw Siteu ak Franc pare ngeen pour Edouard pare ngeen pour jël waaw loolu combat la combat la acca may ñii ñëpp dañuy bàyyi njaago bi de ànd ci séeréer yi. man moom nee na combat la man moom mook Siteu man sama baat ci kaw. non mook Siteu combat man sama baat ci kaw. man benn mbër laa am. muy lan muy Franc. ndeysaan te ñoom ñaar dañoo yàgg nag. dañoo yàgg naa bi ci mbappat yi man waaw ñoom ñaar dañoo ànd rek. man daanaka gis seen image. du ma ànd ak xale ba heure bi di am lu may xool bu leen xel ñuy wax lu leen neex. ndeysaan waaw parce que daanaka dañoo bokkati deret. Franc laa am. ndeysaan combat bu taxawoon du indi difficulté yéen. non man dara indiwuma difficulté man daal Franc laa am Franc laa am. waaw man loolu laa gën. bu ñu leen joxoon avance bi. non moom kay moom Franc man ku mu munti man Franc nee naa la ku mu ñeme rek ñeme nañ ko ñun. man ku moo xam lu muy xool moom mooy bëre. man daal xam nga lu ma soxla di jël diw ma kam muy bëre rek ko mais bu nee diw laa ñeme. man ñeme naa ko. mais Lac de Guiers boo gisee mu wax la loolu. comme dafa ne xamul booy bi. waaw non loolu waxin la bu ay xaw mu booy bi loolu ay temps yéen a ngi fii lu ne yekk ngeen ko fi Eumeu Sène te da ngeen doon neexal lu ne yekk ngeen ko fi Eumeu Sène doo champion de monde doo la mi ngi noonu te lamb la woon ak lii pour jaay lamb ji loolu moo taxoon pour neexal lamb pour lamb ji taxaw léegi lamb ji taxaw na daan ngeen Eumeu Sène mais ñun léegi tey Lac de Guiers taxaw na ne xamule mais gannaaw li ñun nag am nañ droit suivre. waaw leneen waaw da ngeen a yegg moom temps yi moom yéen a xew. am nga yaa ngi ko jël da ngeen koo ragal ah ko jëlul Lac de Guiers da ngeen koo ragal ah bon ah oui bu Franc jëlul Franc su jël Lac de Guiers da koo ragal waaw su jël Lac de Guiers da koo ragal la de guerre moom neexul a ñeme de. déedéet ay neexul a ñeme de waaw jaago bi ma gis. waaw day jàpp tànn looloo ma jaaxal. waaw baax na la de guerre loolu daa ko gëjël Pikine lañ koy mais Guédiawaye Pikine lañ yëpp yamuñu Guédiawaye
seen président boobu mooy wax li ko naqar ak li ko jooyloo Guédiawaye la jóge laa ilaha comme moom lii mu naan mooy premier ministre waaw bis bu jugee biir Guédiawaye jooy dalinkoor bi nee na may la nee na may la ay nan dugg Guédiawaye xam ñoom gée parcelle Pikine la ñu yàpp liir yéen a bañul xale bi waa léegi nag bëgg nañ ko pourvu na àgg na bëgg nañ ko champion la sànni yi ngay sànni xeer waa Pikine. non lan laa sànnee xeer waaye sànnee xeer waaye dama ne waa dama ne waa Guédiawaye bu waa Pikine duggee kenn du yëngu. nga ne Guédiawaye waa Guédiawaye waaw bu waa Pikine duggee kenn du yëngu. waa Pikine tam ci waa parcelle ku ne yaa ngi wut foofu far waa Pikine su waa parcelle jógee waaw Pikine du yëngu waaye Guédiawaye su jógee parcelle du yëngu Guédiawaye su jógee parcelle du yëngu parcelle xam nañ Guédiawaye de ñoom daal parcelle xam nga seen kii bi yëpp ak seen wax yëpp Pikine la ko jamono waaye jëmaluñ ko Guédiawaye de ay est-ce que bu ngeen bëggee dindi tuuma quand même du ngeen jël mu jeex tàkk leeral fekkee yéen a ko mu yéen a ko ëpp doole Edouard moo la gën a xam Edouard kii ñemewul la dëgër moom ci boppam ñemewul la dëgër man mii rek ñeme naa ah yow mi sa bopp ragaluma waaw waaw non ñemewul la dëgër ragal ndax ni nga waxee laa xam ne ñemewul la dëgër waaw yoonu làmb lay wax rek waaw yoonu làmb ji daal nee nañ grand compte peut dafa xew grand compte day xool lu ko arrangé Franc pour vena ba egg na ci kaw la dëgër rek moom dafa bëgg waa Guédiawaye daan sàcc gi nag moom bis bu paree ba wér ak jàmm ba ñëwaat ba def retour jamono ji combat yi ëpp coow ngeen di wër dama mel ni yéen jamono ji da ngeen di yëg combat yi ëpp coow ngeen di wër ma ne daan sàcc bis bu ñaar paree mu am combat bu am ba ñëw ba wér ak jàmm am xaalis. ba ñëwaat Kalla Balla Balla Gaye bis bu paree ba wér ak jàmm lu waaye doon jaay léegi mu mais Balla sax il faut ñu may ñu tuuti ñu xool ko ñëw parce que Balla le 7 août la tey waaw 7 août 2000 si sunu kii bi li ci bës bi li ci xew 7 août 1999 si la Eumeu Sène daanoon ngay lum waaw waaye le 7 août 2022 arène nationale si la Balla Gaye daanoon Gris Bordeaux mooy seen deuxième combat ba bu nu avec la complicité de la régie bu nu mënee dem xool combat bu xool combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye parce que nag combat la bu xam ne bu métti la woon bu yàgg bu Demba Diop waaye waaw déedéet bu arène nationale mooy bu mujj bi 7 août la woon 2022 bu yembee rek ñu xool ko ñëwaat xam ne quand même grand champion la champion la de daanaan la de ñu ngi wax laay wallaay ñu ngi wax combat nag ak Franc waaw ñu xool ko rek ñëwaat cat fu ne lay jógee windi salon ci stade jom nday moom Bambilor ndeysaan ni ngi noonu ndeysaan ni ngi noonu door nañu pétard yi ndax li mu tege tànk bi noonu la zone ko nga sànni appuyé wu ci à 100% loolu mooy mais Zal Balla na bañ a lancer droite waaw mi ngi ñuy seetaan ndeysaan Lamine Ngom Ngom Bambilor maa ngi lay ziar nee na mi ngi nuy Alaaji Ngañ nee na mi ngi rafetlu plateau bi liggéey bi rafet na macha allah ñu ngi koy fay Sénégal gépp ñu ngi seetaan ITV Sénégal la ñuy seetaan biram ñi sax yéen numéro 2 mu ngi leen di déglu depuis Ngoundiane mu ngi ñuy seetaan di nuyu la président wóorul sax dafa wóorul door yootu bi baaxul wóorul voilà Pape Seck depuis Balla Gaye dama nax moom it ndeysaan ñu ngi koy nuyu jël na ko Gris Balla Gaye daan na Gris Balla daan na Gris Bordeaux Balla Gaye daan na Gris Bordeaux Balla Gaye numéro 2 daan na Balla Gaye daan na Gris Bordeaux Balla Gaye daan na Gris Bordeaux jël ba rëy na voilà ah loolu moom kenn dootu ko naatable loolu moom gis ngeen ko loolu yow man dama naan nangu sa ndaanaan waaw te soxoroo ndax dafa ne taxaw na Balla champion la ma ne ko bilaay wallaay ah non loolu kenn moo ko kenn non su ko neexoon mu xaw a siisu su ko neexoon mu xaw a siisu ndax fi mu ne daa am champion moom su ko neexoon mu xaw a siisu waaye def ko pourtant ñu ngi wax Franc ak Balla gis naa affiche barki dem ñu ne déglu ma Franc ak Balla waaw waaye instant yi dañuy defaru ah da ngeen di def waaw dañuy defaru baal ma defaru ba pare léegi fi mu ne nii liiru waay non dañuy defaru bis bu ñëwee nga xam ne ñëwaat naa kon pareegu leen pour Franc non da question ñàkk pare ñun moom xam nga ne Balla Gaye am peur pas waaye fi mu ne nii Balla dafa defaru gis nga combat bi mu demee la gis nga combat bi ni mu demee ñëpp xam ni Balla dafa blessé jomam ak furlaam ak faydaam ak tey seq ak ay moromu naw leen seq ak ay gor comprendre ñu ni effort bi nu def ba làmb ji am comprendre nga génne millions yu bari ba fexe ba làmb ji am tey jii Balla lu mu metti dina metti supporter lool waaye tey am na yenn yoo xam du ko def ñëw ba làmb ji li koy dal ko mu naan du bëre déedéet ndax dem nañ ba ne ko nan dem ñu yëkkati loxo suppe bi mu bañ dem ak jomam ak fullaam ak faydaam ak ngarmem kon kooku champion la te du yàq bis te tey supporter mi ñoo am la allo Mora waaye di jégul maaleykum salaam Mora ma jël la 2 minutes nag aca vite fait ñu dóor affaire yi parce que fi ñu toll nii bëgguma la bañ a jël ah aca Mora ñu ngi lay nuyu maa ngi lay fay bu baax macha allah maa ngi nuyu grand Lirou Diane liiru maa ngi lay fay di nuyu Antoine kii
grand Bakhoum nga xam moom Abdou Bakhoum biir Pikine waaw Abdou Bakhoum légende la nga xam ne tey képp ku judd xam nga ko Pikine ci ni muy défendre Pikine ok yàgg yor suñu mbër tamit di ko defal lu ne Eumeu Sène da barki dem mi ngi naan Bakhoum dafa contribuer sama carrière macha allah ok te loolu dafa am solo mu nekk nit koo xam ko honnête la tamit moom li mu xam lay wax Bakhoum mën naa ko seedeel loolu donte xamante wuñu très bien ok donc may di nuyu Lamine Samba nekk un pertinent journaliste nekk xale am yar boo ko fekk arène nationale day jël lépp loo xam ne nii ci teraanga ak kii di ma ko taman dama bëgg loolu àdduna teraanga kese la macha allah ok liiru ni muy waxee c'est un gars très correct ci côté bi te dafa baax tamit nit ki boo ko jàppee ba xam ko nga ni man xam naa ko doo ko mës a bàyyi moom noonu la jàppee Balla Gaye xam nga ba dem ci teewu plateau oui li ma wax ci Balla yëpp moo am moom la liiru jàng wax Balla moom ci histoire wu làmb Sénégal lenn la fi woon te doorul ñaar dañuy waxante dëgg rek te yàlla tax ci carrière bi ci côté humaniste bi wala ci lan non ci côté humanité ci côté fugg ci côté mbëri ci côté lépp xam nga tax dafa amoon ñoo xam ci làmb kenn mosu leen xalaat ni dañ leen di jëlee ci làmb Balla moom moo indi révélation ci làmb comme alternance Balla moo ko indi ci làmb ok très bien d'accord Balla moo tax ay Modou Lo ñi ñëpp ñemee bay jël ay grand di bëri donc voilà loolu dama koy seede te yàgg naa ko seede muy ñuy champion boobu yor Franc waaw muy Edouard Dimlé parce que ku yàgg dégg làmb yàgg dégg turam ci làmb mu yàgg toj làmb dëgg la voilà donc ñu koy wax ni ko ñu koy félicité di encouragé di félicité mbërëm mais man li may ñëw di ko wax mooy Sénégal nañu bàyyi di wax Eumeu Sène na bàyyi làmb ak na nang Eumeu Sène fait partie des meilleurs lutteurs de sa génération non Sénégal waxu ko de moom moo ne woon bu daanoo bàyyi loolu waxul làmb la waaw loolu gis nga loolu waxul làmb la non ni nga ne Sénégal kay laa nekk Sénégal waxu ko moom moo waxul waxin la quoi waaw oui oui ok dañu bàyyi question boobu wetam def ci làmb ji tey jii bu demee saal nga fekk ko ak xale yi nga xam ñoo ngi doog a juddu ëpp ñu ko doole ëpp ñu ko sañ ëpp ñu ko ngor ëpp ñu ko ngarmi kon question boobu nekkul actualité xam nga moo ne actualité yar xale yi saf la ñu war a jox mu yóbbaale ko retraite waaw maanaam actualité mooy baax na xale ñoo am dayo bëri ak Eumeu Sène kan nga gis ci xale yi benn wala ñaar vite fait balaa ñu parce que émission bi jeex na presque waaw gis naa Ada Fass gis naa Alioune Seye 2 Serigne Ndiaye 2 Serigne Ndiaye 2 bi jógee ci défaite ci kii moom laa Serigne Ndiaye défaite bi xam nga ndaanaan dina daanu waaw mais tax koo dem ci saako yi waaw mais poulain Eumeu Sène moo daan Serigne Ndiaye wala garawul waaw non loolu du logique gu làmb xam nga d'accord boobu ko daan waaw loolu du logique gu làmb parce que xam nga Serigne Ndiaye fu mu mës a fekk Doudou Sané ci ay mbapat du ko may jàmm man fekk naa drapeau chef de l'État mu gagné ko à Diourbel d'accord kon nag waaw loolu ça ne veut rien dire sur un contexte de combat d'accord très bien ok l'essentiellement ce que je veux dire waaw que sama lutteur nañ ko encouragé ñu Pikine encouragé ko moo yor suñ drapeau maa ngi ànd ak moom jusqu'au bout parce que man Mora xaw ma lu dul nit koo xam ni da ngaa nekk ba nga commencé di bëri ba léegi mosoo yàq làmb mais Eumeu Sène Mora kenn ñemewul taxaw Sénégal di ko dingat li mu def ci làmb nekk jaar fi mu jaar ba rek VIP yëpp non quand même loolu kenn te keroog bu waru woon ngor ak ngar mi bu génnoon ci biti bu arbitre bi xoolee Franc day tas làmb ji ok d'accord malheureusement Mora il faut ñu continuer parce que gars yi fi ñu nekk ci débat bi donc la priorité au direct ak ñu mbay la nga kii rek vite fait waaw donc may nuyu ñëpp waaw di wax ni ñu ngi waajal màggal Touba gi mu màggal Seexul Xadim ñu nekk ay Baye Fall jërëjëf di wax ni nag Mora après màggal juste dama am vente bu mag waaw à Paris yëg nga ko oui le 20 août le ñaata août le 22 août la le 22 août waaw may woo Sénégalais diaspora yëpp ñu ñëw macha allah ñu ñëw ci sama événement bi jërëjëf may gën a feddali kóllëre ak yow mi nga xam ne yaa nekk Alburax nekk fa njiit jërëjëf waaw monsieur Baye ak Aziz merci beaucoup Baye na fexe nu wutal ëmb ñetti grand combat yu baax yoo xam ne fii ak 2026 bi mu bëre ko daf ëmb seen athlète boo xam dafa reprendre ay entraînement am jërëjëf voilà loolu laa doon wax merci Mora kontaan nañu waaw jërëjëf merci Franc kii Dimle bi nga déggee ñu def affiche gën ma gis affiche bi ne Franc ak Balla Gaye gisoon nga affiche boobu man xooluma loolu sax après bi nga loolu combat la wala du combat instant bi Franc par na pour Franc moom ni ngay gis nii moom loolu dérangé wu ma waaw moom bu fekkee combat moom bu fekkee war na mën a bëri moom daal ku mu pare nga pare nga moom waaw yow ci adversaire yi ñu wax Lac 2 la
ak Siteu nee nga Siteu bu paree nga ñëw. nag ñu ne ñëpp baax nañ mais nag lu mu ñu waxoon bëgguñu daal bëgguñu. mais kii nee na léegi xam na leen bëgg na leen. non bul wax loolu waaye gis nga ñoom seen bët bëpp ci Balla Gaye lañ ko teg barki rasulillahi bàyyi la dégg Franc yàgg na maa wax loolu man ah bon billaay Franc yàgg na maa wax loolu waaw jox ma Balla Gaye man ko booy sa arrête nga yabaate yàgg na maa wax loolu c'est normal tey Balla Gaye moo liggéey loolu ci làmb waaw moo liggéey loolu ci làmb tey ku bëre ba bàyyi bëre te bëre woo Balla Gaye du sofe du am chance moo tax ñu jël seen bët bëpp teg ko ci Balla waaye Balla Gaye day defaru Balla Gaye bëreegul waaw su paree nag ñu xam ne nag tubaarikàlla macha allah Balla ñëw na waaw su boobaa ñu xam ne Balla ku taxaw na pour bëre ak moom